asalaamaaleykum mbokki internet yi suivre Taïba Mbaye TV tey ñu nekk fii ci Taïba Mbaye rawatina fii ci daara ji ñu toog ak doomu Cheikh Mamadou Xaalis di Seydina Aliou nga xamante ni gars yu bëri mën nañ ko si conférence bi mën nañ ko si gàmmu yi aussi nga xamante ni day jouer rôle bu am solo si gàmmu Taïba Mbaye ñu toog ak moom pour waxtaanee cosaanu gàmmu Taïba Mbaye mais dañ waxtaan aussi si gàmmu gi fa la toll actuellement parce que dox na ay at diñ ko amélie ak léegi mais dañu waxtaan tamit si jeunesse Taïba bi nga xamante ne vraiment pàcc bu si nekk rek am nañ si taxawaay bu yaatoo yaatu si gàmmu Taïba Mbaye waaw ba dañoo commencé yaatal waxtaan bi dañuy nuyu Seydina Aliou mu nuyu mbokki internet yëpp incha allah ñu gën a avancé si kanam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax rawatina yéen waa Taïba Mbaye TV di kontaan ci seen liggéey bu baax a baax te di leen ñaanal yàlla bu baax ngeen bëgg ci internet bi yegg fa yal na yàlla kawe def lu kawe seen jot incha allah di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na dem ba soppeeku ay télé yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla def di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax macha allah. macha allah Mbaye kàddu yi rafet na am na solo si cosaan li d'abord la ñu ñëw parce que gis nañ ne tey booy xool suñu zone bi yëpp mën nañoo wax ne Taïba Mbaye ñu ngi muy jàmm lan moo may Taïba Mbaye particularité boobu nga xamante ni ñëpp dañuy ñëw jëm Kaolack ñi ñu ngi jëm Tivaouane peut-être feneen ak feneen mais Taïba Mbaye nga xamante ni dëkk yu ko ëpp ñoo ngi fi mais mu am particularité di gàmmu comme ni ko dëkk yu mag yi defee. waaw nuyuwaat leen beneen yoon xam nga damay faral di wax daa am ñett daa am ndigal am dugal am ndigaale ndigal nag du indi mbugal gàmmu gi nag buñ ko dàqee cosaan la maam alhaaji Abdullahi Ñas alkabir moo ko mayoon suñu maam Tafsir Mbaye xam nga jamono fi mu toll nii tollu foon bu njëkk mën naa wax ne sax ci raam la nit ñu tolloon waaye jamono ji ñi ngi daw parce que bu njëkk war a waay yombutoon bu gàmmu jotaan ñu bëri bëgg nañoo dem Kaolack màggal ci doog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te war waay jafe na maanaam Abdoulaye Niass nag bi mu xoolee suñu maam Tafsir Muhammad Mbaye mu doy ko ci wilaaya doy ko ci xam-xam doy ko ci defar nit mu ne ko dama bëgg bu gàmmu jotatee bul ñëw toogal foofu walla dex mboolem ku nekk ci gox boobu yem ci yow lii mooy cosaanu gàmmu Taïba Mbaye lii moo waral ñu commencé gàmmu Taïba Mbaye ci ndigal parce que boo xoolee dëkk yi wër Taïba yëpp Taïba rek moo ciy gàmmu suñ ci maamu suñ ci maamu misira diine ak yeneen dëkk yoo xam ne ñi ngi ay ci kër maam Khalifa Niass Taïba rek ñoo fiy gàmmu loolu nag Maam Abdoulaye Niass moo ko joxoon suñu maam ne ko yemal foofu Taïba ngeen def fa gàmmu ci loolu ngeen di ñëw Kaolack parce que doy ma ci lépp fu manifestation macha allah loolu mooy ci sàmm gàmmu Taïba Mbaye am na solo gis nañ boobu léegi à chaque fois day am évolution parce que yombul dëkk yu mel ne ay Léona Niassène ay Médina ay Tivaouane di organiser mais am réussite tey buñ gisee ne gàmmu gi à chaque fois rek avancement mi ngi am réussite mi ngi am pour yéen ñi nga xamante ni ñi ngi yéene animé guddi gi réussite boobu noonu lan moo ko andi waaw réussite bi du tay nag ca mag ña du tay de xam nga dafa am koo xam ne lépp lu mu sos yow da ngay ñëw rek sof te sa sof du soof xolof la rek maanaam am na koo xam ne bu sosee yow ngay ñëw sof te sa sof du soof parce que saa boo sofee rek walla ku leen day sax mag ña nag ñoo fi nekkoon bu doon léegi pakk yi bari nañ fi dégg yi bari nañ fi mbooleem luy jafe-jafe mag ñi jànkuwanteeg moom fànqal ñu lépp ñun nag dañuy ñëw rek walla ku leen dagg mee ñeen di lekk kon seen ñaan la saa bu amee ringir te dafa am waykat bu wax ne wali yu ñaanam dafay njeexantal ba ci say sët bu la ñaanalee yàlla waaye bu la ñaanee yàlla iti dafa am ñaan yàlla ñaanal yàlla bu la ñaaneele yàlla nag say sët ni ñuy gën di màggee rek dañuy gën a gis xéewal bu la ñaanee yàlla nag say sët ni ñuy gën di baree rek dañuy gën a tox kon lii ñu gis ci gàmmu Taïba Mbaye parce que am na benn bayti maam Khalifa bu mu koy wax damay foog ne maam Khalifa Taïba lay wax mooy Taïbatun taabat arduha wa zamaaw is atata mi rabbina naamaaw dem na ba ci biir mu ne daaru nuuri wa daaru ilmin wa taqwa te ñaar ñi moo kumba si dundu doomu aadama ragal yàlla xam-xam képp koo xam ne ëpp la na ko kooku moo lay ëpp réussir ci dëkkam parce que yàlla mu ne wala anna ahlal qura amanu wa taqaw la fataana alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard
yàlla ne waa dëkk bu mën di doon demal ba gannaaw Casamance nga dëkk fa boo ragalee yàlla rek lépp fekk si la kon li tax mu réussir du ñun waaye mag ñi loolu moo tax réussir bi am ci Gamou Taïba Mbaye sanction macha allah bëgg li avant góor bi la rek xam naa ne dinañ gën a ñëw ak yéen incha allah ci Gamou beeg yéen mais il faut ñu wax ci jeunesse Taïba Mbaye nga xamante ni pàcc yi bëri nañ tey bu ma doon lii mën naa wax groupe yu bëri nañ dañ di gis gëm sa bopp am na jamiatu bi nga xamante ni vraiment ay jeunesse yi nga xamante ni rattaché wu nañ ci yow gis nañ fi réseau gang yi gis nañ fi Sopp Nabi groupe Sopp Cheikh kii bu ci nekk rek ak li muy parti bu muy joué ci Gamou gi rôle lu jeunesse bi boo ko doon tënk noo gisee jeunesse bi jeunesse Taïba Mbaye seen taxawaay ci Gamou gi waaw ku bëgg boo duggee néeg jàmbur duñ la dàq wala boo duggee kër jàmbur duñ la dàq fexeel wut pàkk buy ñëw wut pàkk wax la nag maanaam ku bëgg boo duggee néeg jàmbur wala nga dugg kër jàmbur kenn du la dàq booy nit ñi dagg pàkk demal dagg pàkk ne pàkk bii maa ko moom loolu nag mooy li feeñ ci Gamou Taïba génération bu mën di doon moo xam ni mujjee juddu la ku mën di doon yow yaa ngi taxawal dara ngir Gamou Taïba loolu nag ñaar lañ cay jàngatee bu ci njëkk mooy gëm ne dëkk bi yaa ko war a defal ñaareel ba gëm ne ala kulli xaalin lépp loo xam ne sa moroom a ngi koy def wala say mag ña ngi koy def duñ la ci raw lii rek moo waral ñuy jaar fii ñuy jaar fii waaye bu ñu ko dàqee lépp benn la te mooy Taïba Mbaye réussir te Taïba Mbaye réussir nag mënuñ koo jaaree fu dul programme yi parce que daa am koo xam ne boo koy defal jaaree ko ca moom saa boo fëggee buntab yàlla yàlla ubbi la te rawatina guddi gii nga xam ne moom lañ def kon groupe yu bëri yi am ala kulli xaalin lu rekk la xam nga mënoon nañu def benn groupe buñ ko defee bu bëree rek ñu bëree bëri dañuy yokkaat waaye ku ci nekk rek bu defee groupe boppam kee def groupe boppam kee def groupe boppam ku ci nekk rek da ngay bëgg sa mbir gën a fës loolu moo waral groupe bi te lépp buñ ko dàqee ci lenn la mooy Taïba lay nekk lii moo waral groupe yi nga xam ne ñu ngi koy sos ci biir Taïba te mu nekk nag loo xam ne ñun dañ ciy kontaan lool parce que loo war a def am ay junni nit ñu ñëw taxaw pour defal la ko yow fexe la ñaanal ñu rek parce que ku la boot di bëri fexe koo ñaanal mu am ndam boo amee ndam nga am ñaari ndam waaw mooy jëllam ak sa jël kon lii rek moo waral groupe bi macha allah Mbaye kàddu yi rafet na mat na xam naa ne bi mooy premier interview bi nga xamante ni def nañ ko si Gamou édition 2021 bi nga xamante Taïba Mbaye def nañ ko incha allah di wax mbokki internet yi dañu la toog incha allah si kanam si guddi gi waaw comme ni ñu ko baaxee def at yëpp incha allah kon xam naa nga nuyu tàggatoo gars yi ba si kanam rek incha allah waaw di santaat yàlla bu baax te sant yàlla ako jafe yàlla boo ko doon sant mën nga koo sant ci lépp dama day xool rek bëri nga koo xam ne yow ak moom yéen a bokk juddu kooku bu ñëweewul bakkan am na koo xam ne ñëwee na bakkan waaye mottaliwul fanam am na koo xam ne avant bés bi di dellusi am na koo xam ne avant weer yow nag yàlla musal la ci weer yi musal la ci at yi musal la ci semaine bi musal la ci fan yi kooku boo sant yàlla xaram nga te bëri na koo xam ne ëppoo ko làmmiñ te mun ta wax bëri na koo xam ne ëppoo ko làmmiñ mën naa wax waaye mun ta wax waxu te mooy baat bi ñuy tuddee ashhadu an laa ilaaha illallaah yow nag yàlla xar na sa làmmiñ dugal ci baat boobu kon looy def lu dul sant yàlla rek lañ def te di leen gërëm nag yéen waa Taïba Mbaye TV seen tur rek moo gën a am yaakaar te mooy Taïba muy firi lu teey dañ leen ñaanal nag seen mbir yii nga xam ne yéen a ko amee muy Taïba Mbaye TV yal na yàlla teeyal ko wala gën koo teeyal sax incha allah barakat Seydina Muhammad mbooleem matériel bi ngeen ci bëgg mbooleem fu ngeen bëgg mu yegg fi rek suuf bi yal na wër ci àdduna juróom-ñaar yal na yàlla def ko barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ay ndaw ngeen yàlla gën leen a dëgëral gën leen a sàmm gën leen a xaar du ma jeexal nag te sant ma ñi nga xam ne ñoo taxaw mooy jamaiyatu bu Seydina Aliou Mbaye ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp duñ tudd tur nag waaye ñoom ñëpp nuyu nañu te di wax ne ñëpp kontaan nañ ci seen taxawaay di leen ñaanal nag lépp luñ man rek yàlla nañ may ay fukkam di jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di kontaan ci yéen ñëpp di leen gërëm bu baax a baax waaye ñu ngi xarandi bu beneen yoon incha allah. incha allah mbokki internet yi loolu moo nekkoon pré interview bi incha allah dinañ leen toppal conférence bi guddi gi tamit incha allah dañ leen ñëwal ci Gamou gi waaw dinañ jox rendez-vous rek très bientôt incha allah.